mu tànn nag kenn ci ñi ci gën a fésle nga xam ne am na approbation maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak gaa yi yàlla ñëpp ànd nañ ca te daanañ ca teew ñu wax Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu taala anhu ci surafaa yi la bokk sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Ahmadul Badawi ma nga Fanta ci Égypte la dëkk mu ngi jamonoon teeg ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Dasuqi ak Cheikh Ahmadul Rafayi ak Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu di ñeenti kàngam ñu xam ne ku ci ne jéggi na nayo Cheikh Ahmadul Badawi guddi juddoom boo jàngee téere Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi ni kii la Taiful Minan gis ne wax na ne gàmmoom gi maanaam màggal juddoom bi moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis am naa ngant wax naa ko ci conférence am naa ngant yaram wuy metti ba dimuma ca waaye suñu boroom fatxu bi ma may mu ubbil ma ci kas bu may janloog nit yàlla ñi ñu jëm Misra maanaam Égypte ma gis nit ñoo xam ne fitna daf leen a gaar ak i tawat ba mënuñoo dox waaye ñii raam fas yéene dem fekk ji juddu ga ñii di bafngu fas yéene fekk ji ñii di gëleemu fas yéene fekk yi ci liggéey ñii di sukkootu ci ay yëpp buñ doxee ba mu yàgg noppalu ngir bëgguñu njëriñ li nekk ci guddi googu fàtt leen nee na ba mu ko defee ne mu ngi la jar de ku gëm kashfu da nga xam li ma wax Cheikh Ahmadul Badawi ci bopp ne ma te moom booba Cheikh Ahmadul Badawi jógee na fi lu yàgg yow Abdul Wahab lu tax ñëw na sama gàmm sama màggal gi xanaa gisuloo gaa yi yàlla yooyu nga xam ne li leen dal ni mu tiise te teewul ñu fas yéene ñëw kon waroon ngaa def ne ñoom di la dal te nga ñëw guddi juddu yoo xam ne guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fi ñëw ak xulafaa ul arbaa kooku wuute ko dara jaru ko ci bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tal dara dootu yëg coono dootu yëg ngëment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xamee suukar ak kaani foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar goo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam bu kenn xamul nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne ku tes bëti moom lañ tuddee xaadisul walahaan gaa yi yàlla yi bari na ci ñi ca jaar ne dégg ñu ne Cheikh Ahmadul Badawi radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw janloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xef du yëngu du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ko ñaan mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce rek kuñ daan wax Cheikh Ahmadul Badawi ma nga ca Fanta ci Misr bisam mooy bis ba mu juddoo bisam boobu bu ma saa ñëw awliyaaw yépp nit yàlla ñépp dañuy dem teewe ko te bisu juddoom rek kon rek bis boobu le wala yi wu ca demul dana lay yedd ndax yiw wu bari wa ca nekk Cheikh Abdul Wahab Sha'rani ku nekk xam na ne ab xutba la nee na dama daan dem di fekkee bis boobu le ba am benn bis demuma ak ngëneel wali wu mag wu fa nekkoon ba mu ko jógee dikk napp li ma ni ma yow day Cheikh Ahmadul Badawi léegi rek mu muri tànk bi ko muur ci bàmmeel bi génne boppam ba ay mbagam feeñ ne moo ana Abdul Wahab moom di ñëwagul ba tey yéex na kat ba fajar jot ñëwuloo Cheikh Abdul Wahab Sha'rani naqarlu ko lool te mettit lu ko mu jógee ca dootu ko manqué mukk am wenn yoon woo xam dafa amoon mettit wu tar ba demul mettit yi wàññi ko tuuti mu gëmmentu gis Cheikh Ahmadul Badawi mbooloo mu dul jeex nekk ci ndeyjooram ñu nekk ci càmmoñam ñi nekk ci gannaawam ñi nekk ci kanamam muy woote mbindeef yépp di ko wuyu mu ak ñoom ne ko yow de Abdul Wahab lu la téye ba ñëwu la mu ne ko man de dama amee métit mu ne ko métit nag du dox diggante ab soppee ak ka mu sopp métit waru laa téye ñëw dal di yëkkati loxo ndeyjooram mu xool gis wàllu yi yépp di dem gis ñoo xam ne dañoo lafañ di raam gis ñoo xam ne amuñu bët dañuy palamtu gis ñoo xam ne dañoo ànd ak métit wut bu leen tàggaleeg seen sago ñuy raam jëm ci bërëbu bés ba
mu ne ko gis nga ñii de ñu ànd ak tiis lañu te ànd ak naqar ak coono waaye teew ñu ngi dem. ñaareel ba Cheikh Ahmadou Sarwi benn bis moom it juddu nit kooku la ñëw na mu bañ bi mu ñaaree gént ci Cheikh Ahmadul Badawi mu naan ko Ahmadou Sarwi yow day ñàkk nga yiw wu bari boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf fay teew ànd ak mboolem yonent yi ak mboolem wàllu yi yiw wu bari nga teew ku ko wuute nga lu rëy mu doon ak naqar ak tiis ak rëccu ci xolam ba naqar lu ko ay at kon nag awliyaullahi waxuñu yonent yi sax waaye ruuxi wàllu yi yaquluhum tasraxu fi samaai maa malaikati dil alaa'i bu ñu xasee ba libre mooy ñoom yaram bi ñu nekkoon kaso la woon ci ñoom bu ñu leen génnee ci kaso bi dañuy wëndeelu ci àdduna bépp mën nañ coo jox misaal sax feneen ci ñeneen nit nettali dama koo xam ne nee na moom ma nga dëkk Bawal bu ma tuddee waajuram ñu bari xam ko fi wala ku xamul dégg nga ko nee na dafa ñëwoon Tëngéej takk fi soxna si benn sëriñ moo ko amee woon koo xam ne moo daan jiite jàkka ja fa jege mu jóge fi nee na bi ñu ko takkee nee na tëdd na ba guddi nee na gis góor gi mu ñëw nee na ne ma yow diw may sa moroomu baay ngay takk sama soxna dootoo ko dolli nee na ni ma cas ba nee na xaw ma fu asamaan nekk waaye jege naa ko nee na mu fas yéene maa dóor ci jànj mu ne ma benn jëm ma ñëw bu bari karaw te sol ndëpp ci boppam nee na net sax ak ron bu gudd nee na ma jàppandu ci ron gi kott koo jàppandu ci lu ma mën nee na góor gi diij mënu ci dara mais mu meccitu bàyyi ma nee na ron gi daal di wàcc ci bu mën a cëpp nee na bi bay dem ron gi wëlbatiku sotti jëm ni nit ne ma xam delluwaat bi jëm ni ma xam nga ma nee na ma ne ko déedéet mu ne man maay Ahmadul Badawi Cheikh Ahmadul Badawi ba mu fi jógeeg léegi mat na juróom-ñetti téeméeri at yu tegal roo xam dellu si di xett li nit te yooyu lu bare la lu bare boo seetee jàllu karamaati lawliyaay wala nga seet xëyatu lawliyaay li abi Nuaym da nga gis seeni jaloore ak seeni jëf yoo xam ne gannaaw bi ñu fi jógee lañ ko jëf amoon na benn wàll yi boo xam ne yàlla daf koo natt woon mu bëgg doomam bëgg bi mu faatoo day mel ne nii rek di ko tiim ku ko def lu ko naqar rek mu fàdd la fii ci gànnaar nekk nañu benn wàll yi boo xam ne nit dafa takkoon soxnaam mu ñëw ci guddi gi feeñu ko amee jëmm ji ba mu xam ne ko mu xoj ba mu sedd mu yeewu gis muy ku ñu xoj te xamuñu ko xoj soxna see ko nettali waxtaane ko mu ni nag loolu ndax seen roo mooy dellu si wala seen jëmm roo dafa bokk ci ay meloom mel lu ko neex jëmm ji mu nekkoon nag moom lay tàmm moom lay gën a miin buy feeñu nit jëmm jooju lay dikkee bu jéemu bu fasul yéenee làqu ba kooka bañ koo xam bu fekkente ne dafa ñëw rek ñëw bu ordinaire du faj soxlaam wala leeralal dara wala xet li nit na mu mele woon ci jëmm ja roo gi day melowoo ndax tàmm gi mu ko tàmm ak miin gi mu ko miin ak jaamu yàlla gi mu ci daan jaamoo yàlla nga xam ne du bëgg a tàqali ko moom daf koy namm moo tax buy dikk ci yu mel noonu day dikkee melo wañ ko xamee woon wam melo woon nga xam ne ña ko daan gis buñ ko gisoon xam ne mooma bu ñëwee kàttan gi muy àndal mooy ëpp kàttan ga mu fi nekk woon ci àdduna ndax wàllu yi dana am na téeméeri bët bu nekkee ci àdduna benn bët bi lay xoolee àdduna benn bët bi lay xoolee ay ñoñam bu làqoo ba nekk fa suñu borom téeméer yëpp lay xëcc di ko xoolee doomu aadama yi du wàllu yëpp nag waaye am na ci ne kon loolu mu wax ruu gi bu ñëwee it dafay mel ne nam meloon ci àdduna mel ne mu ngi ànd ak jëmm ji waaye ruu mooy bénéfice jaamu yàlla gi mooy bénéfice leer gi ak dikkam moo ëpp solo sax dikkam ànd ak jëmm ji ñun xam ne boobu laaj loolu laaj ma tontu fii nu toll